léegi benn waaye mën na wax ne non du benn téere rek Jurjaani taarifaat bi mu def noonu du benn yoon lañ ko taba yu bari la xëy na Ahmed Lo dafa sukkandiku ci beneen taba boo xam ne 77 la et puis foofu tamit farqal awwal amu ca dañ ne farq rek loolu amul mën naa sukkandiku ci beneen taba boo xam ne page ba 77 la loolu mën naa nekk te man dàq naa loolu lool ba may gis page boo xam ne 77 la. waaye dem foo xam ne Jurjaani dafa wax alfarqu rek mooy alixtijaabu loolu amul moom taarifaat yi moom benn la xëy na page yi ñooy wuute kay ndax tabaat yi waaye baat yi muy taarifee moom loolu du changé waaw ndax moom du taarifi boppam da koo jële feneen foofa mu ko jëlee rek foofa nam mel foofa noonu lay mel fii rek léegi mën nañu wax ne beneen taarif nañ indi beneen tabaa xam nga ci Ahmed Lo moom ci taqdisu asxaas mi ngi ciy sukkandiku ci tabaa mujamu taarifaat boo xam ne maanaam mi ngi jógee ci daarul kutubil ilmiya léegi bii ma indi nii daarul kutubil ilmiya la jógee maanaam même tabaa bi ci la sukkandiku léegi tabaa boobu boo ñëwee at taarifaat lañ tudde at taarifaat bu Cherif Jurjaani ki ko taxqiq mooy Mouhamad Basil Uyunu Suud daarul kutubil ilmiya léegi foofu boo ñëwee ci page 168 xam nga bee 139 la woon 168 waaye même taarif bi la rek mu ne alfarqul awwal huwa alixtijaabu bilxalq an alxaq wa baqaau rusumi alxaliqati bi xaaliha alfarqu thani shuhudu qiyaami alxalqi bilxaqi wa ru'yati alwaxdati fi alkasra walkasrati fi alwaxda min gayri ixtijaabin loolu mooy farq thani léegi lii nii mu wax nii Jurjaani fan la ko jëlee ca istilaahaatu suufiya bu Qaashaani kese foofu la ko jëlee ñaari tabaa ngi nii ci benn téere même taarif bi la te fii nag waxu fi ne jam'u mooy nangam wala farq fii baatu faa la baabul faa li muy indi mooy baat yi tàmbalee faa du fi indi baabu tàmbalee jim de jam'u mooy nangam farq mooy nangam déedéet bii fii buntu faala alfarqu lay jàngale léegi nag boo ñëwee ci téere bii di istilaahaatu suufiya nga xam ne Jurjaani yi taarifaat yi muy wax yëpp fii la jógee te téere bi Ahmed Lo sukkandiku na ci kon lu tax sukkandiku ci amatan te bàyyi Jurjaani yi foofu boo ñëwee ci téere bi ci page 153 da ngay fekk mun la alfarqul awwal huwa al ixtijaabu bil xalqi waxul alfarqu kese de alfarqul awwal huwa al ixtijaabu bil xalqi an il xaq wa baqaau rusumi al xalqiyati wala xulqiyati bi xaaliha alfarqu thani huwa shuhudu qiyaami al xalqi bil xaq léegi nag ñu dellu siwaat ci Ahmed Lo la wax ci tàmbali ma ci taqdisu asxaas bi daf ne wa amma ibaaratul jamci fa maanaahu indahum shuhudu al xaq bila xalq والفرق هو الاحتجاب بالخلق عن الحق léegi loolu mi ngi ko jëlee ci taarifa léegi sukkandikuwul benn yoon ci téere mutasawifa yi dafa dem ci Jurjaani daf lay delloo ci mutasawifa yi lan la ñu wax kon Jurjaani gi ñëw gi moom pour baril téere yi rek waaw pour bari téere yi léegi nag ñu door a ñëw ci Jurjaani li mu wax wala boog mutasawifa yi li ñu wax dañ ne mutasawifa yi dañoo am ñaari baat lu ñuy tuddee aljamu ak alfarq jamu mooy nga boole lépp mu nekk benn nga boole lépp maanaam di ko xoolee benn bët beneen mbir bi mooy nga détaillé ko ñaari mbir yi nag ñooy ànd day ànd ak détaillé maanaam bu kii ne woon jëmm ci sama kanam maanaam benn waay ma xool ko comme benn nit loolu jamu la waaye su ne woon daal la ci sama kanam sëñ Mbàkke ma ne mbaxane wala ma ne tànk loxo nopp bakkat baat bët gémmiñ sikkim doq gannaaw biir mbagg doq yi ma wax ni xam nga yu bëree bëri la kañ laa ko xool loolu tafriqa la jamu nag mooy ma xool ko lépp ci bennam gi jamu nag ci wàllu tasawuf mooy nga xool lépp ci yàlla c'est-à-dire gis taxawal kenn mooy ki amal lii lépp maam sa xel jóge ci yii ñu amal waaye dem ca kañu amal képp yii yëpp fàddu ci yow jóge fi
xalaatatoo ko nekkatoo ca yow yaa ngi nekk ca kenn ka ndax kenn ka kat lii lépp ngay gis li muy bari bari ci kenn kooku la bawoo de kenn kooku kese moo am moom moo fi amal yépp farq nag mooy ngay tasaare yooyu nag di gis yooyu yàlla def ñu ne ñaar yii nag bu ko nit ki boolewul ñaar yii yëpp lay boole pour mën a am mbir yi dëgg-dëgg ndax su fekkee ne du def farq du mën a jaam boromam waaye su fekkee ne du def jamu du mën a yegg ci dëgg-dëgg mbir mi kat la yàlla kese la yàlla kese moom moo fi nekk mooy doxal lépp loolu borom jamu moom moo fay àgg waaye borom farqu nag ki nga xam ne moo yem ci nit ñi nii loolu kese mun la yeggale waaye lële kese nag boo ca nekkoon dara du dox ndax lépp yow kenn rek moom mooy taxaw su boobaa mindeef yéeg yëpp doo leen bàyyi xel te ñooñ da ngaa war a jëflante ak ñoom moo tax ñun la jamu ak farqu ngay boole moo tax mustalahaat yi sax duñ soriyonte dañ naan la al baqa wal fana al jamu wal farqu maanaam baqa ak fana ñooy ànd jamu ak farq ñooy ànd moo tax kële wax ne borom risaala al qushayriya abdul karim al qushayri wax ca téeréem ba di ar risaala al qushayriya ne di wax lan mooy jamu ak lan mooy farqu mu ne nag laa budda lil abdi min al jam'i wal farq faaw nga boole ñaar yooyu fa inna man laa tafriqata lahu laa ubudiyata lahu ku mënul def tafriqa maanaam baat boobu boo ko defut maanaam nga tàqale xam ne mindeef bi am na sëñ Mbàkke mii dafa am daf fee nekk dafa nangam ak nangam naam nga koy xool war a jëflanteeg moom xam ne nangam am na xar am na bëy am na nangam na yooyu yëpp nga bàyyi ko xel ak ni ngay jëflante ak ñoom su boobaa doo mën a jaamu yàlla su fekkee ne doo def tafriqa doo mën a jaamu yàlla waaye su fekkee ne doo jamu nag doo mën a xam yàlla dëgg-dëgg ndax pour nga xam yàlla dëgg-dëgg da nga xam ne yàlla moom mooy liy animé lii lépp yàlla moom moo fa nekk moom mooy animé mbindeef yi ak yi mu bind yëpp moom mooy lay doxal biir yi dëgg-dëgg jamu nag mooy nga taxawal kooka nga xam ne lépp ci moom lay doxee moo tax mu ne boo nee iyyaka na'budu farq la da ngay jaamu yàlla wa iyyaka nasta'inu jamu la nan la nekk nasta'in yow yaa ngi wax waaw léegi iyyaka nasta'inu mooy yàlla yow kese la ñuy dimbali ko waa léegi boo nee sëñ Mbàkke alma foofu 1000 francs sëñ Mbàkke gaa dimbali na la moom loolu kenn werante wu ci waaye da ngaa waxoon fii ne yàlla iyyaka yow kese du keneen de kenn du dimbali ko keneen yàlla kese la ñuy dimbali ko du ñu dimbali ko keneen iyyaka loolu lay firi iyyaka yow képp laay dimbali ko nga xëy suba daati leb benn waay dépense daati leb benn waay ne ko may ma woote mu àll nga woote léegi jamu moom moo tax nga ne ko yow kese lañu kii même su ma dimbali ko benn jaam ci sa jaam bi yow laa dimbali ko ndax yow kese yow yaa mën a dimbali kooku sax ba mën a yëngatu sax ba man maa dimbali su fekkoon ne yow nekkoo fi amoo jaam bii may sàkku ndimbal sax duma mën a dimbali yaa ngi dégg maanaam jamu moo tax dayoo xasaf kii ñuy leb nii ak kii di ñu aal dépense ak di ñu dimbali koo wuñ ci kii dañ koo xasaf jàll jamu mooy nga dellu ca yàlla kese yàlla direct boo ne iyyaka na'budu nag mooy yow ñun yow la ñuy jaamu mooy yow yaa ngi fi di ko def ànd ak kàttan di nangam jamu nag mooy kii ngay dimbali ko te naan ko dimbali ma ci nangam jamono jim lay dimbali moom dimbali wala de yàlla moom moo fi nekk jamu nag borom jamu nag mooy àgg ci dara ji jooju kon lii jotewul ak wahdatu wujud yi muy wax yëpp jotewul dara mutasawwifa yi dañ ne faaw nga boole ñaar yooyu yaa ngi gis léegi nag loolu xam na ne mutasawwifa yi gis wax nañ ne jamu dañ koy boole maanaam dañuy boole jamu ak farqu même téere yi ngay dem ñuy wax ci wàllu tasawuf dañ naan la aljamu wal farqu borom luma loolu lay wax borom taarifaat borom at taaruf
loolu lay wax borom risaala al Qushayriya loolu lay wax al jamu wal farqu waaw al jamu wal farqu fépp foo dem loolu la ñuy wax maanaam al jamu wal farqu ñaari dox la yoo xam ne ñooy ànd di dem faw nit ki di jamu faw nit ki di farqu faw nit ki di fana faw nit ki di baqaa faw nit ki di sukru di di saxwu maanaam ñaari mbir yi ñooy ànd waaw faw nit ki di am qabd ak bastu maanaam yëpp maanaam ay daraja yoo xam ne ñaari yi ñooy ànd faw nit ki dund ñaari léegi comme xam na loolu te xam na ne gars yi nee nañ mënoo def benn sans beneen bi léegi dafay contre loolu daf naan la loolu ñi ko wax dañoo àggul ca darajey gars yi dëgg-dëgg ndax gars yi dëgg-dëgg ñoom dañuy wax ne benn bi rek day doy wala boo àggee ci beneen bi da ngay nàngam loolay charaan yi mu ne asharxu te man li ma jaaxal mooy Ahmed Lo moo ñuy charaawal lan mooy jam ak farq mu ne suufi bi ci sayru bi muy def jëm ci yàlla bala moo àgg ca waxdatul wujud nga xam ne mooy njobbaxtalu mbir yi nee na bala mu caa yegg dafay am ay fataraat yuy dox ci diggante moom ak yegg ca waxdatul wujud ga nee na waxdatul wujud ñun bu ñuy wax dañuy waan sayru ilallaay dox jëm ci yàlla nee na mutasawwifa dañuy dox jëm ci waxdatul wujud maanaam waxdatul wujud ku fa àgg yow yaay ki àgg ci mbir mi kon xam ngeen ne kon yëg leen ne bàyyi na ittihaad baatu ittihaad moom bàyyi na ko ak xulul dootu ko waxati léegi moom ci waxdatu wujud kese lay wax mooy li ma leen waxoon ne xulul ak ittihaad ñaar yooyu amul daf koy créer nii rek léegi tey jii la ciy génn li muy wax ba téere bi jeex ci ittihaad lay nekk ak ci waxdatu wujud rek lay nekk mu ne taatarihi fataraatun yoo xam ne léeg-léeg dafay jamu nee na jamu mooy mu gis ne mazahir yii di feeñ ak kainaat yi mindeef yi am yooyu ay kii la rek ay yàlla moo cay feeñ noonu rek mais lépp daal yàlla la ñoom dañuy wax ne kawnu bi ci boppam mooy yàlla kawnu bi yépp benn mbir la waaw diggante yàlla ak jaam bi amul farq nee na loolu mooy jamu diggante yàlla ak jaam bi amul farq xam nga loolu ay caaxaan la c'est-à-dire su ma nee yàlla rek laay dimbali ko ba pare mën a abbu Cheikhouna Touré man ko abbu 1000 francs man maa dimbali kaay puusal ma sama oto bi mu ñëw jàppale ma puusal ma ko te man may julli di wax ne iyyaka na'budu yow képp laay kii kon moom xasaf naa ko waxuma ñoom ñaar amuñu farq moo ko yàlla de moom ci boppam moom moo fi dul nekk moom jaam bi ci boppam moom laa gisul yàlla laa gis même bi ma naan kaay dimbali ma waaw même bi loolu mooy jamu mu ne nag jamu mooy nga bañ a wax ne mindeef yi dafa am tàqale ak yàlla déedéet jamu mooy nga xasaf mindeef bi teg ko ne daa taxawal yàlla waaw mu ne loolu nag bu ko nit ki defee day dem ba ci yàgg rek niir wa daati mureeku mu gis leneen lu dul jamu kon mooy farq moo di ne day gis ne maxluqaat yaa ngi nii taxaw nii di kii nii kii diw la te ñii nga gis ne gaa yaa ngi nii di wax nii nekk nii loolu mooy farq mais loolu mooy farq mu ne suufi bi nag noonu lay continuer nag ba yegg ci nihayatul mataaf te mooy jamu waaw jamu te mooy jamu mooy wahdatu wujud ci moom nee na mu ne moo tax Jurjaani ak Qushayri ñoom ñaar gis nañ ne jamu wal farqu la budda minhu lil abd fa inna man la tafriqata lahu la maanaam Jurjaani lii mu wax nii te mooy al jamu wal farqu la budda minhuma lil abdi loolu Qushayri mii moo ko wax moom Jurjaani mii du mutasawif dafa laa wax la mutasawif ay wax te comme ci téere ñii la ko jëlee dellul ci kii ci boppam te Qushayri moom moo wax ne aljamu wal farqu la budda minhuma lil abdi fa inna man la tafriqata lahu la ubudiyata lahu wa man la jam'a lahu la ma'rifata lahu loolu Qushayri mii moo ko wax waaw Qushayri mii moo ko wax ci ar-risala Jurjaani moom ba mu koy toxal sax waxul ne Qushayri moo ko wax daf ne mi ngi ci mustalahaat sufiya bu Qaashaani te mustalahaat sufiya bu Qaashaani baat bii nekku ci lii nii waaw xëy na dafa bëggoon wax ne ci risaala la nekk daati juum daan ne mustalahaatu suufiya ndax comme mustalahaatu suufiya la ëpp lu muy jëfandikoo ci biir téere bi xëy na loolu moo tax waaye lii ibaara bii aljamu wal farqu la budda minhuma lil abdi fa inna man la loolu amul ci maanaam mustalahaat suufiya bi Jurjaani wax ne fa la wax ja nekku fa ci risaalal Qushayriya gii ci la nekk waaw
ci risaala al Qushayriya gi ci la nekk mu ne ñaari sëriñ wa haadaani shaykhaani raghma annahuma wasafa al farqa wal jam'a bi annahu la budda minhuma illa annahu ya'udu ila hukmin marhali faqat indahuma mu ne ñoom dañoo àggul ci mbir mi dëgg-dëgg am dañoo toll ci benn marxala rek moo tax ñu waxee noonu waaye Jurjaani moom dafa dox ci marxala yooyu bay xam mbir mi maanaam dafa mel ne moom Ahmed Lo dafa mel ne Chérif Jurjaani ab mutasawif la ko def bu mag boo xam ne moom dafa nekk ci yoon wi di dogal ak di wax ak di nangam ak nangam déedéet wa inda gayri ma min as-suufiyya fala yalbathu أن يكون أن يعبر ذلك الاضطراب بين الفرق والجمع فيثبت في مشهد الجمع من léeg-léeg nit ki loola nee na loola gars yi lu tax ñuy wax ne ñaar yëpp ngay boole nee na loola ñoom ñaar ñii ko wax nii te ñoom ñaar kat benn wax la kii dafa tuxalee ci keneen ki Jurjaani moo tuxalee ci Qushayri kese léegi kon kay benn wax kii rek la war a indi Qushayri kese mu ne ñaar ñii li ñu wax nii affaire marxala la ñoom ñoo toll ca marxala boobu nga xam ne dañoo gis ne ñaari yëpp nga war a boole amma ñeneen ñi nga xam ne ci mutasawifa yi nag ñoom dañoo gis ne nit ki dafa weesu dana dem ba weesu ba di jàpp benn kii bi rek farq boobu rek farq ak jamu di boole ñaar yi déedéet dana yéeg ci leneen nag lu gën a kawe loolu te mooy jamu waaw dana bàyyi farq léegi jamu kese lay def mooy ne dootu tàqale mbindeef yi ak yàlla dootu tàqale mi defi ak yàlla te jëmmi jamu mooy doo tàqale mi defi ak yàlla loolu kenn mus ko wax te loolu yanuwul maanaam jamu mooy nga effacé mi defi taxawal yàlla kay loolu mu tax shuhudul xaq bila xalq moom moo ko wax sànq ci tàmbalima bi da nga gis shuhud fa amal jamu fa ama ibaratul jami indahum shuhudul xaqi bila xalq shuhudul xaqi bila xalq jamu mooy nga gis yàlla kese effacé mindeef yi loolu mooy jamu indahum ci mutasawifa yi léegi nag maanaam lan moo tax mu ne fa yaqulu inna al kawna kullahu waxidun la farqa fihi bayna xaaliqin wa maxluqin wa hada huwa al jamu kenn xamul lim bëgg a xam maanaam léeg-léeg da ngay liir di ree yow nee nga ci kaw yàlla kese nekk fi mindi fi nga effacé leen loolu mooy jamu ci mutasawifa yi nga wàcc ci suuf daan ne kawnu bi yëpp lépp yàlla la amul tàqale diggante ki bind ak ki ñu bind nee na loo te wa hada huwa al jamu te lii mooy jamu waa léegi lii ak li nga wax ci kaw shuhudul xaq bilaa xalq mënuñoo ànd bilaa xalq du caa génn da ngay gis mindeef bi wala Ceerno Jàllo be wala Ibra Ngom me daan ne Ibra Ngom mi yàlla la déedéet jam mooy nga effacé Ibra ak Ceerno yëpp nga taxawal yàlla kese ngay taxawal daati fàtte mindeef yi mais loolu mooy jamu nag mook fanaa dañoo dend c'est-à-dire su may dugg si benn buur bu mag a mag fàtte gi may fàtte ñi toog ak moom yëpp sama xel bi yëpp ma roof ko ci moom kese bàyyi ñeneen ñëpp kooku daanaka damaa jamu maanaam ñii ñëpp xoolatuma leen lijjantiwuma leen kenn rek la sama bët bi nekk mooy buur bi jàmbi tamit foofu lay toll maanaam effacé adduna bi yëpp nii ñu mel nii nit ñi am ak yëpp moom waxul ni amatuñ de dafa deful si xelam ak léppam daf ko yëkkati ñoom aj ko ci kenn te mooy yàlla subhanahu wa taala loolu mooy jamo léegi lan moo tax moom mu wax ne shuhudul xaqi bila xalq moom mooy jamo indahum ci mutasawifa yi wàccaat ci suuf te soriwul de 1 2 3 4 phrases la tëb 5e phrase ba la wax lu dajji wax ji mu waxoon ci première ba lii kenn xamul lan la léegi nañu liir fii ci taarifaatu Jurjaani mu ne aljamu wa tafriqa ci page 68 page 82 mu ne alfarqu ma nusiba ilayka wal jamu ma suliba anka yaa ngi gis léegi directement ñëwal ci ki nga xam ne moom mooy risaala al Qushayriya mu ne alfarqu ma nusiba ilayka wal jamu ma suliba anka ñoo tolloo boobu continuel mu ne wa maanaahu an yakuna kasban lil abdi min iqamati wadaifi al ubudiyya
وما يليق بأحوال البشرية فهو فرق وما يكون من قبل الحق من إبداء معان وابتداء لطف وإحسان فهو جمع لولا قشيري وخ لولا كأبو جرجاني وخ تعريفات léegi ñëwal directement ci risala al-Qushayri mu ne wa maanaahu anna ma yakunu kasban lil abdi min iqamati al-ubudiyya wa ma yaliqu bi ahwal al-bashariyya fa huwa farqun wa ma yakunu min qibali al-haqqi min ibda'i ma'anin wa isda'i lutfin wa ihsanin fa huwa jam'un ba araf de duñ ko wuute moom araf ba wax ji jeex ba wax ji di jeex duñu wuute araf wala budda للعبد منهما فإن من لا تفرقة له لا عبودية له ومن لا جمع له لا معرفة له xam nga loolu la Jurjaani wax ñëwal fii ci taarifaat ñëwal fii ci risaala Qushayriya mu ne wala budda lil abdi min al jam'i wal farqi fa inna man la tafriqata lahu la ubudiyata lahu wa man la jam'a lahu la ma'rifata lahu fa qawluhu iyyaka na'budu isharatun ila al farq wa qawluhu iyyaka nasta'in isharatun ila al jam' ñëwal fii ci تعريفات جرجاني من لا فقول العبد إياك نعبد إثبات للتفرقة بإثبات العبودية وقوله وإياك نستعين طلب للجمع فالتفرقة بداية الإرادة والجمع نهايتها يا يجس جرجاني لم وخ أغلي كي وخ ووتو وين فيرجل نكو كي وخي نون لكو وخي ci téereem kon kan mooy borom taarif bi naan Jurjaani ak Qushayri ñoom d'accord nañ ci nangam amul lu ñuy d'accord wax ji waxu kenn la wax ji waxu kenn la Jurjaani moo fi amul woon place pour ñu indi téereem di ci taarif lu dul bëgg rek sakkanal masaadir waaw waaye li muy wax moom ci mutasawifa yi la koy jëlee léegi da ngay dellu ca mutasawifa yi directement te mutasawifa yi la ñu wax luy niru ne maanaam da ngay laa farqa baynal xaaliq wal maxluq loolu amut loolu képp ko wax li nga wax dara wéeru ci te Ahmed loolu la wax nag daf ne al wujudu kulluhu moom mooy nekk yàlla su ko defee laa farqa ci diggante mutasawifa yi amul farq amul tàqale diggante yàlla ak jaam bi loolu mooy waxi lan loolu waxi caaxaan la laa wax maanaam laa farqa bayna al kada bayna al xaaliqi wal maxluq hada huwa al jamu wax ji wérut waaw te ci la binaal lim wax lépp mu door a ñëw nag ci li nga xam ne moom la tuddee jamul jam'i moom la mutasawifa yi tuddee jamul jam في منيو نك دان اما جمع الجمع عند الصوفيه فيرون انه مقام اخر اتم واعلى من الجمع فان جمع الجمع هو الاستهلاك بالكليه والفناء عن سوى الله والفناء عن سوى الله وهو المرتبه الاحديه wax ji nak leuntal nga ci biir li tax leuntal nek ci biir ñoom dañoo tas wax ji biñ ne jamul jam mooy nangam avant ñu koy wax dañ laa wax lan mooy nangam ba noppi door laa indil jamul jam nga xam ne da nga koy comprendre mais tëbuñ rek daan na jamul jam mooy nangam dañ naan farq mooy nangam jamu mooy nangam nga door a ñëw nag dugg ci jamul jam nag lan mooy dox ci diggante jamul jam ak jamu kese ñaari mustalax yooyu lan moo dox ci seen. léegi boo ñëwee fii ci taarifaat bu Jurjaani dafa wax ne jamul jam آخر أتم وأعلى من الجمع دال لي واخنا فالجمع شهود الأشياء بالله والتبري من الحول والقوة إلا بالله لول موي جمع موم مانام بو لا حول ولا قوة إلا بالله لولو كو أمول جمع ولا كو خامني جمع ci bopam xamoko wala xam dundoko mëno xam la hawla wala quwwata illa billah amna ñoo japp ne am nañ hawlu wala am nañ quwwa la hawla laa annaafiyatu lil jins la maanaam jëmmi xawlu ci boppam ak jëmmi quwa amul ci kenn ku dul yàlla waaye mbër yi nag amuñu doole sàcc yi amuñu pexe agresseurs yi amuñu pexe njuuj njaajkat yi politiciens yi sama maas gi amuñu pexe léegi dafa naf yu pexe ci jins pexe la naf yu ak jins doole ci lu dul yàlla kooku jamu la maanaam ku xamul jamu mënoo def loolu iyyaka nasta'inu lu dul maanaam ku xamul jamu mënoo def loolu maanaam yàlla képp lees war a ndimbalikoo
léegi léeg-léeg nga dimbali koo keneen di léeg-léeg nga ne diw may ma nangam diw dimbali ma diw puusal ma sama oto bi diw nangam ak nangam dégg ana iyyaka nasta'iinu ana laa hawla wala quwwata illa billahi kon foofa kenn rek moo taxaw yàlla kese moo taxaw loolu mooy jamu mu ne jamu nag mooy attabarri nit ki dañ minal xawli ci lépp luy pexe wal quwwati ak kàttan illa billahi lu dul ci yàlla yàlla kese mën a def yooyu yëpp kon ki nga jàpp ne dafa am doole ko yàlla moo fi nekk ci tafriqa ngay xam ne waa ji am na doole kii néew na doole kii nangam nangam waaye ci jamu nag nga yegg nag ci xam ne loolu lépp xamal ne yàlla nekk ci gannaaw loola wa qawluhu maanaam mu ne wal jam'ul jam'i am na beneen étape boo xam ne moo gën a foor jam'u kese jam'ul jam'i mooy al istihlaaku bil kulliya wal fanaa amma siwa allahi taala wa huwa al martabatu al ahadiya jam'ul jam'i nag mooy nga lakk nag ba jeex tàkk ci lépp lu dul yàlla maam lépp lu dul yàlla xam nga man maa ngi naan mbër mii bëri na doole waaye doole moom yàlla di définir keneen naan yàlla kese nangam ak nangam jam'ul jam'i nag ci boppam da dul yëg ne waa ji mi ngi fi yàlla kese ngay taxawal loolu mooy martabatul ahadiya maanaam jëmmi jigéen ñi bi ñu gisee yuusufa dañ doon dagg seen loxo loolu alquran moom moo ko nettali du waxi riwaayaat israiliyaat ak yu mel noonu alquran moo wax ne waqattaana ñu dagg aydiyahunna seeni loxo waa nit bu yoree paaka yor paaka di dagg loxoom te mënu koo yëg te loolu li tax mënu koo yëg mooy dafa am ku mu tarkiis ba nga xam ne ixsaasam dafa dañ ci leneen lu dul loola mu teg bët loola kese fa la yëg-yëgam yi nekk fa la xalaatam yeeg yëpp dafa booloo dem ci benn mbir kese fàtte na loxo bi nga xam paaka bi mu yor fàtte na ko fàtte na loxo bi muy dagg te mi ngi nàcc deret ji di sotteeku yooyu yëpp yëgu ci dara moom dafa taxaw ci lenn rek kenn kese la jox fa weer maanaam kenn kese lay xool kenn kese la léppam nekk loolu mooy jam'ul jam'i nag maanaam dafa mel ne du lakk yëg-yëgam dafa lakk ci lépp lu dul yàlla comme nekkee nga xam ne yëg-yëgam dafa lakk ci lépp lu dul la muy xool loolu mooy jam'ul jam'i kañ lañ ko indi ñoom biñ la xamlee lan mooy jam'u ba pare ak lan mooy farq li ñu wax sànq moom mooy Jurjaani ñu ñëw ci ar-risaala al-Qushayriya bu al-Qushayri wax ne wa min dhalika bokk na ci li ñu waxoon al-farqoog al-jam'u am na leneen lu ñu tuddee jam'ul jam'i mu ne wa jam'ul jam'i nag fawqa haada moo sut jam'u kese mu ñëw fii ne fa tafriqatu shuhudul axyaar maanaam tafriqa mooy ngay xool leneen lu dul yàlla nga koy bàyyi xel di ko teewlu aljamu nag mooy shuhudul axyaari billah nga gis ne mbir yaa ngi fi waaye da nga leen di fàtte gis kenn rek te mooy yàlla seen borom waaye axyaar yi nag fàtte woo leen xam nga ne ñi ngi fi am nañ waaye tegoo leen bët yégoo leen jam'ul jam'i nag mooy al istihlaaku bil kulliya wa fanaa'ul ihsaas yëg-yëg ci boppam moom mooy fanaa sa yëg-yëg mooy fanaa bi ma si wallahi ci lu dul yàlla loolu kañ la inda galabaatil xaqiqa bu la mbir mi notee dëgg-dëgg da ngay fàtte lépp loo xam ne nekk na fi yàlla kese moo léegi ana wax jooju ñu waxoon ne laa farqa baynal xaaliqi wal maxluuq maanaam amul tàqale diggante yàlla ak jaam bi déet amul ay tàqale ñaar amu fi maanaam moom dafa dàq mbindeef yi taxawal yàlla du caagee ne dañ ne yàlla ak jaam bi amatul tàqale loolu mooy jam loolu kenn mësu ko wax foofu yaakaar naa fa lañ yemoon ci mbir mi xam naa ne yeneen kii yim ci teg yëpp mooy istintaaj yi mu indi wala gendiku yi nga xam ne am na ko tem toll ci juróom-ñeent yoo xam ne moom la jàngatee ci li mu waxoon sànq li mu waxoon yëpp wala li mu waxoon ci passé yooyu yëpp di kenn du ko laal ndax léegi lam waxoon lépp la ñu dajji ñun léegi lim ciy jàngatee mënut la wér ndax yow fa maanaam li nga tegoon say base wax ci li nga wax lépp ñëw ne ca loola ngay wax noonu ca loola ngay indi ay gendiku 1 2 3 4 5 6 7 8 9 amatul solo 9 yi yëpp amul benn njariñ ñun ñu ciy waxaat ndax loola
la muy sukk la muy def génniku ñun loola lañ dajji ba pare moo tax xam naa ne loolu du jar kiiwaat daanaka foofu lañ koy yemale daanaka foofu lañ koy yemale incha allah xam naa ba beneen yoon wala ba ñu am jot ndax ñàkk jot kan moo tax ñuy topp waa ji ci ni muy defee te ambulaatam waaye suñu amoon jot ñun dañ koy romb ndax am nañ beneen liggéey ci biir téere bi bu dul loolu yu yeexam yooyu muy def ñun dañoo tàmbali woon téere ba ca fam tàmbalee doon dox ndànk-ndànk ñàkk jot moo taxoon ñu arrêté waaye danañ ci ñëwaat incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu